kon loolu mooy ñaanu xunóot ñaan gu am solo la allahumma inna nasta'inuka ba mu jeex ndax mi ngi wax suñu borom ñi ngi sàkku sa ndimbal ñi ngi sàkku sa njéggal suñu borom yow rek la ñuy gëm yow rek la ñuy wakkiilu yow rek la ñuy toroxlul waaw jëpp diine ju bokkut ak sa diine dañ nañ ca ba set képp ku la gëmut amuñu moom affaire sunu borom yow rek la ñuy jaamu yow rek la ñuy jullil yow rek la ñuy sujjootal ci yow rek la ñuy dox jëm te lépp loo digle danañ gaaw dem def ko ñi ngi sàkku sa yërmane danañu ko yaakaar de di ragal it sa mbugal mi nga xam ne mbugal mu tar la ndax sa mbugal moom gaa yi wet rek ñoo ko yeewu gis kon loolu ñaan ku am solo la kon chaque jullik suba boo jullee ñaareelu rakkaaba ci lañ koy def boo laataa ngay ruko loolu boo ko mënee luñ sopp rek la nga neen la waaye gis nga ne ñaan gu am solo la loolu mooy ñaanu xunut abonné leen et aimé et partagé et participé et envoyé ay cœur. a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima ki assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh kon ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax di ñëwaat ci téere bi nga xam ne mooy durusul awwaliya bu ko defee kon ñu fas yéene yeggale darsu biñ tolloon muy yi nga xam ne dañ ko sopp ci julli jotoon na cee wax yu bari ndax nee na la woon 22 la ci lim wàññi moom mu jotoon na am nag yum ci limoon bu defee kon ñu yeggale ko jataay bi nag yaakaar naa mooy suñ juróom-ñaareelu jataay mu jumut bu ko defee it képp koo xam ne abonné goo nga abonné aimé partagé moom it dana ci am solo lool incha allah mu ne was sujuudi ak sujuud alal yadayni ci ñaari loxo wa tarfir rijlayni ak cati ñaari tànk ya wa rukbatayni ñaari bëti woom kon bokk na ci yiñ sopp ci julli booy sujjóot sa juróom-ñaari cër yi nga teg ko ci suuf sa ñaari loxo tege ci suuf sa ñaari cati tànk mu tege ci suuf sa ñaari bëti woom mu tege ci suuf sa jë it mu daal di tege ci suuf kon nga sujjóote noonu yi luñ sopp la nga fexe ba juróom-ñaari cër yooyu yëpp di laal suuf tege ci suuf jëmmi sujjóot bi moom farata la kooku mënta ñàkk waxoon nañ ko mais nag nga defee ko comme bii ñu ko waxe loolu mooy duñ sopp al juloosu toog ala rijli ca tànk ba al yusra bay càmmoñ walim naa te bu ndeyjoor ba fawqaha nekk na ci kawam lil xaadiri ñeel aji man kasaalika bokk na ci ngëneeli julli booy toog nga toog ci sa tànku càmmoñ nga toog ci kawam bu ko defee nag nee na tànkub càmmoñ boobu dangay tàllal nag tànkub ndeyjoor ba mu féete ko kaw voilà maanaam booy julli sa tànkub ndeyjoor moom day samp boo defee sa tànkub càmmoñ moom daal di génn ca wetu ndeyjoor ga ca nga xam ne ca ngay toog nga xam ne tànkub ndeyjoor bi mooy féete kaw tànkub càmmoñ bi nga toogin woowu yi maanaam façon boobu noonu yaakaar naa wane woon nañ ko bi ñu jàngalee asmaa bi bu ma juumut ak azaidu aji dolli ko jaala tumaninati ca dal moom it leeraloon nañ ko ba ñuy jàngale farata yi boo ca delluwaatee danga ko gis waaw kon aji dolli ko ci dal ga parce que dal ga moom jàngale woon nañ ko ci bi ñu jàngale farata yi waaw moom day nekk farata dal googee nag loo ca dolli rek day daal di nekk gëneel raddul maamoom yi ak delloog maamoom assalaama sëlmal ala imaam yi te imaamam kasaalika maamoom mooy ki nga xam ne dañ laa jiite dañuy bëgg nga delloo sëlmal sa ilimaan delloo gi ngay delloo sëlmal sa ilimaan
moom it luñ sopp la ngëneel la radduhu ak delloom assalaama sëlmal alal yasaari ci càmmoñ in kaana neem nekk na in bihi neem nekk na fa ahadun kenn kazalika dañu bëgg yit nga delloo sëlmal ki nga xam ne moo nekk sa wetu càmmoñ bu dee kenn nekk na fa kon loolu yi luñ sopp la nga sëlmal sa côté càmmoñ bu dee am na ku fa ne ku fa jullee daal duwaawul xunóoti ak ñaanu xunóot fi subi ci suba waaw nee na bokk na ci ngëneeli jullik suba xunóot boobu ñu ciy def mooy allahumma inna nasta'inuka moom it jàngale woon nañ ko ci asmaawi bi waaw indi woon na ko moom it ngëneel la duñ sopp rekk la doa ut tashahudi ak ñaanuk taaya bi laf si ci baatam ba almaaruf ba di buñ xam ñaanuk taaya moom it nga defe ko baat yooyu ñu xam ba tey nee na ngëneel la dégg nga asalaatu julli ala nabi ci yonente ba salla yan doleetera allahu yàlla alay ci moom sanam tam doli musal fi tasahudi ca taaya bi assaani bi aji ñaareel waaw lii moom yaakaar naa dama fàtte waaye leçon numéro 6 bi leeraloon naa ko ci waaw al itiyaani dikke bi salaat ci yonente bi ci julli ala nabi ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi def siyaa ci baatam ba almaalum ba di buñ xam muy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gi nga xam ne rek day nekk ca taay ju mujj ja waaw te it nag nga defee ko ci baat yooyu ñu xam mooy allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammad moom la ñuy wax salaat ibrahimiya kon julli ci yonente bi ci taay ju mujj ja day nekk ngëneel waaye it ak doonte am na ñu koy lim sax mu nekk sunna nga defe ko ci baat yooyee ñu di ko indee maanaam xam nga julli ci yonent bi dafa bëri ay façon waaye nga indee ko ca salaatu ibrahima bi façon boobu voilà boobu ngëneel la kon yooyu mooy yi nga xam ne daf ko lim muy ñu sopp ci julli insha allah mu ñëw ci baneen ne maa hiya makruhatu salaati yan mooy yi ñu sib ci julli yi nga xam nag moom kenn bëggut nga di ko def ci julli booy xase julli dañuy bëgg nga bàyyi ko nga bañ ko def daal yooyu yan la makruhatu salaati yi ñuy sib ci julli sittata ashara fukk ak juróom benn la nee na yi nga xam dañ koo sib ci julli nga xam ne booy julli daal bëgguñ nga di ko def nee na yooyu 16 la muy fukk ak juróom benn waaw fukk ak juróom benn mbir du yoo xam daal bëgguñ ngay julli di ko def bëgguñ ngay julli ba pare di ko def makruhan yu ñu sib maanaam fukk ak juróom benn la makruhan yu ñu sib waaw am na 16 yoo xam daal booy julli moom bëgg nañ nga moytandiku ko waxee ñoom albasmalatu mooy wax bismillahi rahmaani rahim ba ca njëkk mooy ngay julli farata di wax bismillahi rahmaani rahim ba tey loolu dañ koo sib ak donte ne fii commentaire na daan ne as-sahihu adamu karahatiha li gën a wér daal mooy kenn sibu ko waaye fil faridati ci farata maanaam bu dee julli farata lañ sib ngay wax bismillahi rahmaani rahim ak taxawusu ak wax a'uuzu billahi mina sheytaani rajim moom it ci farata dégg nga bu dee julli farata moom nee na dañuy sib nga wax bismillahi rahmaani rahim dañuy sib nga wax a'uuzu billahi mina sheytaani rajim ñaar yëpp neen dañ koy sib dañuy bëgg rek boo ñëwee nga tàmbali faatiha waaw bu dee naafila nag moom garaawut bu dee farata moom neen dañ koy sib ak sujoodu ak sujoot ala siyaa bi ci ay yére ngay sujoot di sujoot ci sa yére wala laneen ba tey dañ koy sib dañuy bëgg booy sujoot daal nga sujoot li ngay jullee sa jë tege ci suuf waaw mais dem ba war a sujoot jël dara teg ca di ca sujoot yooyu luñ sib la waaw luñ sib la ak sujoodu ak sujoot ala kawril imaamati ci lem-lemu kaala waaw sujoot ci lem-lemu kaala yow léegi da ngay sujoot mais booy sujoot da ngay lem sa kaala gi nga daal di sujoot ca kawam pourquoi ngay def loolu luñ sib la booy sujoot kay moom maanaam bu dee ci suuf la na nga jël sa jë nga teg ko ci suuf bu dee ak si jaada la na nga jël sa jë nga teg ko ci kaw si jaada gi te mu diju mais
dem ba war a sujjóot daal di jël sa kaala sujjóot ca pourquoi ngay def loolu waaw bu dee fa ngay jullee dafa tàng ay karole yoo xam dafa tàng loolu garaawul ngànt la bu dee dafa sedd lool ba tey ngànt la garaawul dégg nga mais dara waralu ko lu may yow daal man da ngaa bañ sëb jë taq suuf wala yu demee noonu déedéet yooyu moom luñ sib la a sujjóotu sujjóot ala tarfi kummihi ci catu lafu mbubbam wala ngay sujjóot ci sa catu loxo mbubbam dem di sujjóot ci sa loxoy mbubbam yu demee noonu yooyu yëpp daal dañ ko sib daal xamlu shay'in ak gàddu dara fii kummihi ci lafu mbubbam dégg nga al kumm mooy cati loxo yi ngay julli yor ci dara moo xam danga ko caa takk muy yëngatu wala yu demee noonu yooyu yëpp dañ ko sib ba tey xamlu shay'in ak yanu dara ba tey gàddu dara fii famihi ci gémmiñam ngay julli seex dara waaw moo xam xaalis la moo xam laneen la ba tey loolu dañ ko sib waaw te sax nag maanaam fañ koy sibee mooy bu dee téewulaa tudd baat yi njàng mi téewul yow yaa ngi mën a jàng bu leer mais bu dee mën naa téye nga jàng bu leer moom bu boobaa mën naa yàq julli ko waaw ba tey it bu mu nekk lu ñu lekk bu mu nekk lu ñu naan parce que bu nekkee lu ñu lekk wala naan bu boobaa bu jàllee loolu day yàq julli waaw waaye mën ngaa seex lu mel ne xaalis par exemple loolu nekkul lu ñu lekk lekkul lu ñu naan waaye def nga lu ñoo xam ne lu ñu sib la alxiraatu ak njàng fi rukkoo yi ci rukkoo awi sujjóoti wala sujjóot voilà nga rukkoo di fa jàng wala nga sujjóot di fa jàng ba tey loolu dañ ko sib parce que rukkoo dañ fay sàbbal yàlla subhaana rabbiyal azim sujjóot yi dañ fay sàbbal yàlla subhaana rabbiyal a'la waaye doo fa jàng lan nga fay jàng faatiha ngay jàng wala dégg nga dégg nga bërëb yooyu dañ fay sàbbal la nga fay jàng ab sàbbal la tudd mais du ceegi ne da nga fay jàng alquran wala yu demee noonu loolu ba tey boo ko fa defee def nga lu ñu sib a tafakkuru xalaat fii amrin ci mbir dunyawi yin bu ko ju àdduna dunyawi yin buy ko ju àdduna yu naa fii loolu dana dàqonteeg alxusuwa ak ragal yàlla waaw di julli di xalaat ci mbiri àdduna waaw ba tey loola yaa ngay def loo xam ne lu ñu sib la waaw bu lépp loo xam dafa dàqonteeg ak ragal yàlla ak teewlu yàlla ci biir julli gi rek ngay julli di xalaat loolee dañuy nekk loo xam ne dañ koy sib lépp loo xam ne mbirum àdduna rek xam ne day dàqonteeg teewlu ak toroxlu loolu dañ ngay julli di ca xalaat dañ koy sib waaw ngay julli di xalaat jigéen par exemple di xalaat par exemple sama njaay mi sama nangam bi sama bor bi yooyu yu ñuy sib la ci julli alabasu ak fo waaw fo di julli di fo ba tey dañ koy sib xëy na sax foom yi moom fañ koy sibee mooy fo moo xam ne xëy na bëriwut waaye bu bëree sax day yàq julli gi parce que loolu mën naa dugg ci lam waxoon ca sart yi yaay tax julli wér mooy nga bàyyi jëf yu bëri yoo xam ne bokkut ci julli gi dégg kon foo mën naa dugg foofa bu bëree mën naa yàq julli al iltifaatu geestu fi salaati ci julli geestu ci julli ba tey dañ koo sib geestu xool sa côté ndeyjoor wala càmmoñ dañ ko sib amma bu dee geestu du mooyu moom xool koo xam ne mi ngi ci sa gannaaw loolu moom day yàq julli waaw loolu moom baaxul waaye dangay gis koo xam ne tey bu julli ku ko romb gauche mu xool ku ko romb droite mu xool loolu yooyu lañ sib dañ koy bañ dañ koy tere booy julli da ngay xool fi ngay julli ñu wax xale yi xool ci li ngay julli waaw waaye ku la romb nga xool te nga ne da ngay julli dañ ko sib kenn du ko def adduhaaw ñaan asnaal xiraati ci biir njàng mi awi rukon wala rukon seet aywa adduhaaw ñaan asnaal xiraati ci biir njàng ma awi rukon wala rukon ba ci biir njàng mi mooy bi ngay jàng fatiha wala fatiha sax am nañ ñaanu boppam mi mais nga fay dugal say ñaan wala nga rukon di fa dugal say ñaan ba tey loolu dañ ko sib waaw bërëb ba ñuy ñaane mooy sujjóot boo sujjóotee foofu am na ñaan nga ñaan loo bëgg a ñaan sax mën nga ko ñaan amul problème mais boo rukoyee moom da ngay sàbbaal rek bu dee da ngay jàng alxuraan yi da ngay jàng alxuraan rek mais bul fa nekk di ñaan tasbiiku al asaabi yi ak ràbbale ay baaraam di julli di ràbbale say baaraam farqa atuha ak
foq ay baaraam di julli di foq say baaraam di ko ràbbale di kere gi loolu dañ ko sib taxasuru ak jatu julli di taxaw jàpp say sa ndigg jël sa ñaar loxo jàpp sa ndigg comme noonu jigéen ñi taxaw buñ meree wala bu ñu xuloo waaye loolu rafetut yooyu dañ ko sib dégg nga tax mi du ay nay ni ak gëmm ñaari bët ngay julli di gëmm day bëgg booy julli nga xoole nga ubbi say bët di xoole nga julli di gëmm ba tey loolu dañ ko sib ah xanaa ngant waral ko benn foofu mën naa am ngelaw li dafa bëri wala yu demee noonu waaw moom kenn du ko sib garaawul mu indi ad darsu al hadi achar muy leçon 11e bi muy fukkeel ak ñaar dafay jàngale nag li ñuy wax mubtilaatu salaat yi mooy yi yàq julli yan mooy yi nga xam ne bu la gaaree julli gi nga doon julli yàqu na danga koy dagg yu am solo la nag waaw lan mooy yàq sa julli loolu mat naa xam moo tax mu ne maa hiya mubtilaatu salaat yi yan mooy way yàq julli yi nga xam ne dafay yàq julli yooyu yan ak yan mubtilaatu salaat yi way yàq julli yi salaasata achara fukk ak ñett la mubtilan ci way yàq nee na yi nga xam ne dafay yàq julli 13 la mooy fukk ak ñett yi nga xam ne dafay yàq julli bu la dalee julli ga nga doon julli yàqu na danga koy tàmbaliwaat yenn saa yi sax waxuma la tàmbaliwaat waaye bu muy tuut da ngay jàpp jiwaat dégg nga loolu fukk la ak ñett ci moom ni mu wàññee waxee ñoom taamudu ziyaadati fardin mooy tay dolli farata aw tarkuhu wala ak bàyyeem yow ngay julli ci biir julli gi nga tay ko daal di dolli ab farata wala nga tay ko daal di wàññi ab farata te yow yaa ko tay loolu sa julli yàqu na loo xam ne farata la nga dolli ko dégg nga wala loo xam ne farata la nga bàyyi ko foo ko teg nga ne damaa neex ñu la sa julli yàqu na ka ziyaadati sajdatin mel ni ki dolli ab sujjóot aw rakaatin wala ab raka aw tarkahuma wala bàyyi leen lu mel ni nga dolli ab sujjóot léegi dañoo war a sujjóot ñaari yoon yow nga dem sujjóot ñetti yoon ñu la foo ko teg mu ne man daal damaa sawar rek wala ñu war a julli ñetti raka comme timis yow nga dem julli ñeenti raka foo ko teg man daal damaa sawar rek wala nga bàyyi leen maanaam par exemple ñu war a sujjóot ñaari yoon nga ñëw sujjóot benn yoon foo ko teg man tey damaa yàkkamti wala ñu war a julli ñeenti raka comme tisbaar nga daal di julli ñaari raka foo ko teg damaa yàkkamti déet ñun la yow sëñ bi sa julli yàqu na parce que nii nga def nii du aw yoon kenn du ko def boo dollee te tëyoo ko daal mënees naa xam bu dee da ngaa wàññi te tëyoo ko kooku mënees na koo lijjanti waaye nag bu dee yaa ko tey moom te la nga dolli farata la wala la nga wàññi farata la bu waa moom sa julli yàqu al aklu lekk way lekk ci julli te tay ko sa maanaam loola sa julli googu yàqu na loolu ay fola ashurbu naan ci julli te tay ko ba tey sa julli yàqu na an nafxu wal ba tey xam dañ ci ak tay ñoom ñëpp boo ci def te yow yaa ko tay sa julli googu yàqu na moo xam da ngaa lekk moo xam da ngaa naan boo ko defee sa julli yàqu na wala nga wal ci julli daal di ëf waaw mel na aw weñ taxaw ci sa kii rek nga di ëf daal di naaw bu dee yaa ko tey yow leer na ngay julli da ngay pare nga ëf loolu da ngaa dolli ba tey sa julli googee yàqu na alxay u wàccu ci julli dégg nga bu dee yaa ko tey wàccu ba tey sa julli googee yàqu na ganaar gi moom alkalaamu ak wax li xayri islaa yaa ñeel lu dut yéwénal julli ga bu dee dangaa wax ci julli te wax gi bokkut ci liy defar julli gi bu boobaa ba tey it sa julli yàqu na bu dee yaa ko tey bu dee wax joo xam ni nag julli gee ko laaj moom bu boobaa yàqu julli ga bu dee bariwut ak daxiku ree ba tey it day yàqu julli moom Laxdari yi waxoon na ci lu am solo ree ci julli moom folo alxadasu am toj waaw ngay julli ba si yàgg
sam njàpp toj voilà loolu laa doon wax comme loolu moom waanaa waxuma la julli ko yàqu waaye sa da ngay dem nga jàpp ji waat voilà kooku moom waxuma la lu raw yàqu julli sam njàpp ci boppam moo yàqu waxuma la ak julli tazakkurul faitati fàttaliku aji faat in kaana nem nekk na aqalla gën a néew min xamsi salawaatin ci juróomi julli ngay julli ba si yàgg nga fàttaliku ne yow de am na julli goo xam ne julli woo ko woon te diggante julli googa ak julli gi matut ñeenti julli maanaam bariwut kon boo da ngay julli gi yàqu na danga koy dagg bu ko defee nga daal di julli googee par exemple ki nga xam ne dafay julli gee ci biir julli gee bi mu daal di fàttaliku ne man de tey julliwuma tisbaar diggante tisbaar ak gee ñaata julli ñoo fi dox ñaari julli kese muy takkusaan ak timis kon boobu waa gee bi dañ naan danga koy dagg daal di julli tisbaar boo jullee tisbaar ba pare nga baamu takkusaan boo baamoo takkusaan ba pare nga baamu timis boo paree nga doog a julli gee bi ndax dañoo war a toftaloo ziyaadatan ak dolli fi salaat ci julli ga mislaha lu toll ne julli ka misluha lu toll ne julli ga saxwan ci jamuc mooy julli gi nga dolli ca lu toll ne julli gi te fekk na dangaa juum par exemple julli gi ñaar rakka la comme suba yow nga julli ko ñeent rakka dangaa juum de waaye nag teewul sa julli yàqu nag parce que dangaa julli gi danga caa dolli lu toll ne julli ga wala tisbaar ñeent rakka la yow nga julli ko juróom-ñett rakka muy 8 ba tey julli ga yàqu na même sax bu dee dangaa juum parce que bu doon juumoo moom julli gi boo ci dollee benn rakka kese te tey ko day yàqu waaw boo ko tayee day yàqu bu dee tëyoo ko nag bu dee benn rakka rek nga ca dolli du yàqu waaye julli gi lu boo ci dollee lu toll ne julli gi wala 2 la nga dolli ci yeneen 2 wala 4 la nga dolli ci yeneen 4 wala 3 la nga dolli ci yeneen 3 waaw même boo ko tëyut sa julli googee yàqu na tarku sujoodi ak bàyyib sujood alxabli yi bay ko jul xabla almutarattibi gaa ji toftaloo an salaasi sunnanin wala si ñetti sunna almutarattibi mutarattib aji toftaloo an salaasi sunnanin wala si ñetti sunna waaw yow léegi dangaa bàyyi lu mat ñetti sunna ñu ne la kon dangaa waroon a sujood xabla salaam mooy avant seulement nga fàtte ko nag ba mu yàgg ba tey julli googa yàqu na boo ñëwee da ngay julliwaat tarku sunna ni ak bàyyi sunna ya al mu akkadati ya yuñ feddali ba tey bu doon dangaa bàyyi sunna yoo xam ne dañ ko feddali ba tey dangaa waroon sujjóot xabla salaam nga fàtte ko ba mu yàgg ba tey nee na julli googa day yàqu kasful awrati ak wuññu awra al mughallazati jadi juñ taral jadi juñ teengal mi ngi naan nag al xubulu wa dubur maanaam awra ji dafa awra buñ ko waxee dafa am loo xam ne dafa garaaw awra ji garaaw la jooju wërta feeñ am joo xam ni nag taxu koo garaaw waaye nag bu dee awra ji nga xam dafa garaaw mooy sa kanam wala sa gannaaw sa sawukaay wala sa gannaaw loolu moom nee na bu feeñee ci sa julli googu yàqu na comme lu mel ne sa tubéy ji moo xar ngeen baal ma booy julli bagage yi ne fàng ci biti waa sa julli googu yàqu na parce que awra ji génn dafa nekk awra ju garaaw joo xam ne moom kenn du ko baale wala mu xar ca gannaaw ba tey loola mën na laa dal nga sëgg la neen xew ba tey julli googu day yàqu fiq moom dafa garaaw boo koy jàngale yenn saa nga wax loo xam ne moom da ngay junj mais teewul mooy loolu maa huwa tashahhud lan mooy taaya xam nga taaya junjaloon na la ko ca gannaaw tontu bi mu ne at-tashahhud huwa moom taaya buñ ko waxee mooy attahiyaatu lillah azzakiyaatu lillah attayibaatu lillah assalawaatu lillah assalaamu alayka ayyuha nabi wa rahmatullahi wa barakatuh السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمد عبده ورسوله loolu mooy taaya mooy boo amee ñaar raka
loolu nga war a jàng dégg nga ne baat yu teey yépp sunu borom la ñeel baat yu sell yu teey yi yépp sunu borom la ñeel julli sunu borom la ñeel yàlla na jàmm nekk ci yow yonente bi yàlla bi ak yërmande yàlla ak barkeem yàlla na jàmm nekk ci ñun nekk it ci mboolem jaami yàlla yu baax yépp yàlla na jàmm nekk ci ñoom maa ngi seede ne amul benn buur bu may yàlla moom day kenn la amul kenn kuñ koy bokkaaleel di seede ne Muhammad jaamu yàlla te ndawal yàlla kon loolu mooy taaya boobu nag dañ koy jàng mokkal ko mooy attahiyaatu ba mu jeex boobu mu indi maa huwa alxunuut lan mooy xunuut dégg nga lan mooy xunuut tontu bi mu ne min mustahabaati salaati bokk na ci ñu sopp ci julli waxoon na la ko duhaawul xunuuti jullik xunuut ñaanu xunuut fii salaati suba yi ci jullik suba waxoo moom haza mooy lii bokk na ci sopp ci julli ci ngëneelu julli li ñu wax xunuut nag dañ koy def ca jullik suba ca ñaareelu rakka ba boo jànga faatiha ak saar ba pare laataa ngay rukkoo wala boo rukkoo ba pare nga daal def xunuut boobee nag nee na luñ sopp la ab atem mooy ngëneel la luñ sopp nee na mi ngi nii nag baatam bi moo nekk nii allahumma inna nastainuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa naxnahu laka wa naxlahu wa natruku man yakfuruka allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a wa nahfidu narju rahmataka wa naxaafu azabaka aljidda inna azabaka bil kafirina aw bil kafirina mulhaqun loolu mooy ñaanu xunut sama boroom wala sunu boroom ñi ngi sàkku sa ndimbal di sàkku sa njéggal sunu boroom yow de lañu gëm te yow it lañu wéeru lañu wakkiirlu yow day lañuy toroxlul wa naxnaaw laka te it wa naxlaw te ñuy simmi ko ci jëpp diine ju bokk rek sa diine te danañ bàyyi képp koo xam ne daf laa weddi ñun suñu borom amuñu moom affaire suñu borom yow rek lañuy jaamu yow rek lañuy jullil yow rek lañuy sujjootal ci yow rek lañuy dox jëm te sax nag dañuy gaaw jëm ci topp la te yaakaar it sa yërmande di ragal it sa mbugal mi nga xam ne mbugal mu tar la mu metti la ndax sa mbugal moom gaaya wedd rek ñoo ko yayoo kon loolu mooy duha ñaanu xunuut nga gis ne ñaan ko am solo la nag voilà gis nga ne ñaan ko am solo la parce que yaakaar nga yàlla wakkiirlu ci moom sàkku ci moom ndimbal sàkku ci moom jéggal dégg nga sàkku ci moom yërmande loolu lu am solo la dégg nga kon dañu taxaw noonu incha allah xalaat kay naa koy dama koy marqué parce que yenn saa yi damay fàtte fan laa yemoon ak fan laa war a tàmbalee moo tax voilà bu ko defee kon foofu la ñuy yem incha allah ci juróom-ñaareelu jataay juróom-ñetteelu jataay bu ñu ñëwee kon tàmbalee foofu incha allah continuer ko yàlla na suñu borom defal ñu tawfiix ak taysir lépp lu ci jub ci moom la ñu koy sant lépp lu ci def ñu ngi koy jéggalu ñu wéy di abonné aimer partager incha allah dana ci am solo.